Son production association bien bëgg naa leen sama gaay nee naa la deuxième 5 minutes ba jeex na aca kon tout droit prolongation nee naa la combat ba dem na prolongation waaw waaw aja Serigne Modou Faye maa ngi lay bëgg di la kontaane ndeysaan ñoo ngi biir Félir danaa la final poids lourd diggante Ndiaye Ami Fayako Ben Moussa Ponto nee naa la sifflé na prolongation ba ndeysaan nee naa la fii la bët yem nag yaa ngi ñoom ca prolongation mais Ami Fayako Ben Moussa am na ngemb Ben Moussa am na ngemb yaa Ami Fayako Ben Moussa deux avertissements pour l'instant. Ami am na deux avertissements. Ami Fayako. Selu ate naa la sama gaay daal leen góor yi daal sem day partager lien bi aussi aca Fatou Dieng bëgg naa la kontaane la ndeysaan noonu la demee jàmm ci yow waaw waaw noonu la demee day gaaro ga dema Ben Moussa Ponto jël na lambu ja ci kaw Ndiaye Ami Fayako troisième avertissement ba la jël atale adune Ben Moussa janga jom na tok Ndiaye Ami Fayako